Assalamualaikum mbokki àdduna mbokki diaspora bi mbokki Sénégal ñoo ngi leen di nuyu ku si nekk sa tur sa sant di leen siyaar di siyaar képp kiy topp làmb ñu ngi koy siyaar di sa yàlla bu di xees ñoo ngi lay nan nga nuyoo. waaw ginnaaw ba ma sant yàlla julli si yenent bi di sant sama ñaari waajur di santaat sama yaay di sant sama yaay di doole di santaat sama yaay di nuyu ñëpp di nuyu fi ma jóge mooy sama gaay yi ku si mel ni sama grand tigre Nes 2 xam nga ñoom jogo xam nga bas ñoom Pacam waa Rukuba maa ngi leen di nuyu sama waa famille town waaw di nuyu sama raq yi fa nekk ñoom day ami tuuti Yaasin xam nga Kina Saw waaw nuyu sama cousin yi ku si mel ni Fata maa ngi koy nuyu di nuyu loo doomu ndayam ndigal ak waa Taïba Grand Dakar maa ngi leen di nuyu yoo xam ne fa laa soqee ko muy Taïba maa ngi leen di nuyu sama famille yaay fii tamit waa Fass Mbao waaw maa ngi leen di nuyu bu baax a baax mel ni ay Subane mbër ay Buwa Fit am ay Mamor am ay ñi ma waaw maa ngi nuyu ñëpp daal di nuyu di nuyu àdduna waaw maa ngi nuyu àdduna waaw maa ngi nuyu àdduna di nuyu samay bàjjan tamit waaw ku si mel ni Kia maa ngi koy nuyu Asu Njaay Nene Lisa xam nga sama maam mère Maguette Mbaye maa ngi koy nuyu xam nga nuyu booy Sanluwaay booy Sanluwaay maa ngi leen nuyu bu baax a baax ku si mel ni Assane Mbaye xam nga ñoom Tofin Léon xam nga waaw di nuyu waa Sanluwaay yëpp su ma limee damay juum daal ak waa koñu nanti waaw mooy sama mafia bi mooy waa Alaya Mbaar bi waaw ñoom Lamine ñoom Cheikh Mandiaye xam nga ñoom Naar Thio Mbaye xam nga laay mécanicien di nuyu Baba Esat waaw nuyu Baba Esat waaw di nuyu sama waa koñ yëpp mafia bi yëpp ñoom Naar rawatina ñoom Naar xam nga ñoom Cheikh waaw maa ngi nuyu ñëpp daal. mais yàlla ñun dañ doon dégg sa combat ak Siteu Faramareen mu nekkoon le 3 mai. mais ñun dañoo gis ni ci làmb ji yëpp gisuñu la fa gisuñu Siteu Faramareen di la doon laaj tamit lu xew lu waraloon seen combat bi mujjee woo leen ko bëre. waaw sama combat ak Siteu Faramareen du ma def lu dul avant tout may jégalu àdduna ko waaw di jégalu àdduna doo déggee may jégalu àdduna may maanaam combat bi fu mu yegg rek man daanaka man maa ko fa yeggal ko waaw ndax combat bi bu ñu ko demee ba xam sax man maa tax waaw ñu xam combat bi ndax grand combat bi sax nga xam ne moom lañ tëggoon grand combat bi sax grand combat bi kenn xamu leen combat bu subee mu nekkoon ci diggante Zenga ak Canta bu Yoff. waaw mu nekkoon Zenga ak Canta bu Yoff waaw mais maanaam bu du woon maanaam sama combat ak Siteu Faramareen combat ba ma milaandoo boobu noonu maanaam du mus a siw du am sax buzz. yéen a ko defar promotion. waaw ñoo ko defar promotion xeex fu nekk xeex nañ fa si mayga yeeg si douche yeeg si tali yeeg fu nekk fu ñu dajee maag Siteu Faramareen dañ koy jaxal ba mu jax duñ mayante dara mu nekk ñaari adversaire yoo xam ne dañoo yàgg xiifante ndax bi mooy 3 fois ñuy tëgg suñu làmb maag moom muy yàqu waaw mais maa ngi dégg ni sax tëggoon nañ leen mbapat mais boobu tam mujjul àgg. waaw tëggoon nañu mbapat mais mujjul àgg mais combat bi moom maag Siteu Faramareen moom incha allah moom bala ma avancé si làmb maanaam dañuy bëre maag moom dañuy leeral maag Siteu Faramareen il faut ñu leeral ko quoi waaw loolu dafa doon loolu moo xam ne maanaam dafa doon loolu dër bi la quoi mooy maanaam boo déggee dër bi mooy maag Siteu Faramareen quoi maag Siteu Faramareen waaw maag moom quoi sama diggante ak moom boobu waaw dër bi la quoi daa am loo xam ne sama diggante ak moom xam na man xam naa dama ko war a leeral quoi waaw. mais yéen ñaar luy seen problème yàlla man seen problème yaa Siteu Faramareen daf ma jaaxal trop te yow nga dëkk ñaari tali moom mu dëkk benn tali. waaw Siteu Faramareen waaw du lenn ñun bañee li ñuy nekkee foofu noonu ñooy maanaam ñun dañ doon bëre ay mbapat quoi
comme ñu ne tey ñaar tali ñu jël benn mbër bu nekk ñaar tali dem jël benn mbër bu nekk benn tali loolu lañ doon def di bëre ay koñ ak koñ quoi mais Sira Faramareen moom maanaam man maa yàgg bëgg a bëre ak moom fu mu ko musaan fekk muy mbapat fépp dama koy tëkku dama koy sonal. pourquoi harcelé boobu da ngaa jàpp ni yaa ko mën wala. Sira Faramareen maanaam man dama ko mun quoi. waaw dama ko mun Sira Faramareen. yow laalee goo leen nga ne yaa ko mun. maa ko mun billaahi Sira Faramareen maanaam bu ñu roofoo woon. waaw bu ñu roofoo woon Sira Faramareen bu ñu roofoo woon. suba mu ko jàppee na ma koy daan. waaw Sira Faramareen maanaam dama ko waaw nu ma ko xam nga sax nu ma la ko mën a expliquer daal. da nga ko ëpp doole. waaw si lépp daal. te jamono ba ma koy sonal sax jamono jooju aw ma woon doole. mais jamono ji maanaam damaa màgg. waaw maanaam xale day màgg quoi ñu ne mbër bu loloo màgg daan damaa lolu quoi. damaa nar a màgg daan waaw damaa nar a màgg daan te maa ngi màgg sax barki Seydina Muhammad waaw kenn du la wax waaw mais Milan waaw. mais maa ngi doon dégg tamit si seen làmb ji yàqu-yàqu yu si am ci promoteur bi ñii naan Siteu bu xees moo amul këyit wala ñu bëggoon nga leeral ñu si quoi pour gars yi xam. waaw loolu dama ciy sawar a tontu. mooy maanaam mooy lan mooy maanaam gis nga maanaam àdduna bu la àdduna jaral dara si àdduna ba ngay waxal nit ki loo xam ne amul wala ngay waxal nit ki loo xam ne juste wul quoi affaire bi si promoteur bi la. affaire bi yàqoowul si mbër yi si promoteur bi la. promoteur bi moo nekk Bama Milando moom mun naa ne promoteur dóorkat la quoi promoteur kolo promoteur kolo la quoi. lu tax nga naan ko promoteur kolo. promoteur kolo la lu tax moo ne ko promoteur kolo la xanaa xamoo Sira Faramareen loolu mu wax sax Bama Milando moo ko wax loo. waaw lu mu doon wax ay Siteu bu xees amul këyit. waaw non xam nga na la demee. mooy maanaam gis na ba jour bañ ne sama combat Sira Faramareen 3 jours moo si des. waaw Bama Milando daf ma woo téléphone. ma def ko main libre. mu woo ma na ma fekk ma arène nationale léegi nii. maag Thier ñoo ànd sa jour boobu noonu. Thier moo taal engin bi yóbbu ñu ba foofu noonu. ndaka de maanaam bërëb bi loolu mu doon woo noonu maanaam dafa doon teg deal quoi. da la doon jéem a dóor. waaw dafa ma doon jéem a dóor maanaam si ngàttal Milando daf maa use. daf maa use daf maa utiliser ba pare. waaw mais maanaam Milando instant bii nii maanaam kenn mënul lay fenn la ñoom benn lay la ñuy teg mooy lay ban mooy maanaam comme problème action boobu noonu waaw. mais Bama Milando maanaam dama bëgg a xamal ni waa Sénégal promoteur boobu noonu maanaam promoteur dóorkat la. ba si yenn boy yu muy tëggal sax laa lay wax nii sama kóol dama ko waroon indaale yor naa ay vocalam yoo xam ne su ma ko tegoon fii nii àdduna mooy tas. waaw loolu ëpp naa def. waaw heureusement ba ma fàttee kóol bi. waaw beneen bu si toog mooy Bama Milando maanaam dóorkat la yenn bëre yi sax pour ñu bëre si combat am sax da ngay graisser xaalis. da nga koy fay xaalis pour mun a bëre si combat am. Bama Milando man daal liggéey ba am xaalisam di tëgg ay làmbam de. Bama Milando làmb moo tax mu dematul Italie lu muy am fii nii si lu muy am fii mënu ko am fële. non làmb ji dafa neex moo tax te moom ay combat millier lay tëgg ay combat coow. combat coow rek lay tëgg combat millier lay tëgg mais da koy négocier. waaw mais fii moom promoteur yëpp ay négocier. waaw mais moom bokkul moom négocier dafa bëri façon. moom négocier dafa bëri façon. moom maanaam sama combat ak Sira Faramareen moom moo ma woo téléphone na ma tëgg naa sa combat ak Sira Faramareen ba ñu waxaale lépp moo ko sama manager sama kër si Jibi Ndiaye ba ñu wax ba mu dee lépp maanaam Bama Milando lépp lu ma laajoon lépp andil naa ko waaw lépp lu ma laajoon andil naa ko yaa ngi dégg waaw. moom maanaam Bama Milando moom moo xaw a doy waar waaw moom dafa doy waar quoi waaw moom justuwul quoi moom justuwul waaw justuwul mais di wax ne rek maanaam sama combat Sira Faramareen même moom bu ko tëggul am na beneen promoteur bu koy dox si suuf. daa am promoteur bu leen bëgg a tëgg yéen ñaar. waaw am na beneen promoteur bu ko bëgg a dox si suuf mais promoteur boobu jarul may wax turam. yaa ngi dégg. promoteur boobu jar may wax turam waaw jar may wax turam daal waaw. mais
mais Bamba Milano mais yow sa problème kayit yi est-ce que loolu tamit du dëgg nga yaakaar ni mais parce que gars yi ñoo ngi naan dañu la tëggal amoo licence amoo kayit ñii naan amoo kayitu juddu ñii naan amoo carte d'identité ñii naan ay wax yu bëri quoi parce que Cité Faramaren toog na sax plateau moo ñam ak Bou Siteu di ko wax tamit. waaw loolu mu wax noonu maanaam waxu ku daanu seret la waaw ak ku jaaxle daal. dafa jaaxle. waaw jaaxle mooy lan mooy maanaam Bamba Milano la moo tax sax combat bi gën a yàqu mooy maanaam Bamba Milano daf ma waroon jox avance. yaa ngi dégg moom daf ma waroon jox avance quoi. yaa ngi dégg mais mujj la woon jox avance. non Bamba Milano jox ma avance daa am ay sart yu ma bëggoon tegal. waaw. yaa ngi dégg daa am ay sart yu ma bëggoon tegal te bëgg bëre jaraluma loolu sart yooyu sax jaruma koy wax sax day xaw a ñaaw quoi. day ñaaw waaw. waaw yaa ngi dégg am sart yu ma doon tegal te sart yooyu noonu maanaam doxul. waaw sart yooyu noonu doxul maanaam man du ma gémee noonu quoi bokkuma si mbër yooyu bëgg bëre du ma jaraluma loolu daal ndax booy bu ndaw laa yàqantuwuma dara sama àdduna Cité Faramaren ala kulli alin maa ngi moom dinañ bëre loolu yàqantuwuma si dërëm laa lay wax mais naa la xamal leen maanaam ñuy wax loolu yëpp ba si Cité Faramaren maanaam yi loolu yàq der la yàq der mënul weesu loolu noonu quoi waaw mënul weesu loolu noonu. mais yow am nga ay këyit. waaw yow man sama kër dama ko fàtte indaale sax dama ko waroon indaale. dama ko waroon indaale wan ko devant le monde. yee gars yi xam ne sa waay moo suwul quoi moo nekk dóorkat quoi promoteur dóorkat la quoi. mais yow kon yow Cité kii Bamba Milano kon lu mu la def métti na la de. waaye métti na ma loolu ndax dama waaj làmb ji ak samay mbokk quoi ak samay nit. am na samay nit yoo xam ne nii war na Seydina Mohamed ñenn ñi nga xam ne ay samay mafia lañ quoi ñi nga xam ne ñenn ñi maa ngi doon dund ak ñoom làmb ji ñenn ñi sax combat bi nu mu foosee nii dañ ma si xaw a mere daal yaakaar ne waaw si man la ko waaw te nekkul si man waaw te nekkul si man daal waaw te nekkul si man mais moom nag xam ne gaan làmb ji nii maam ñu ko soxla dafa bëri amaana nag moom lañ joxoon bopp rek. mais parce que làmb coow la nag. yéen ñaar moom seen làmb moom fépp ngeen di yoole moom. waaw fépp làmb coow la te lii nii maanaam am na promoteur bu koy tëgg. combat bi am na promoteur bu koy tëgg mais promoteur boobu jarul may wax turam. waaw jarul may wax turam maa ngi koy nuyuwaale waaw maa ngi koy nuyuwaale bu baax. waaw mais yàlla kon yow ñoo ngi lay jaajëfal. waaw yow ñoo ngi lay nuyu di la lii si sa teewaay. waaw di la bëggee. mais tamit di wax promoteur yi lii moom dafa métti ko mbër préparé làmbam ba mu des ay 3 jours nga ne ko làmb ji yàqu na ay làmb ji. waaw léegi warootoo leen ko bëre. léegi barki Demba Ndiaye la ma woo. yaa ngi dégg barki Demba Ndiaye la ma woo quoi ne ma sa combat Cité Faramaren yàquwul moom moo wax moom moo tulli moom mooy tulli moo mbalax moo cung waaw mais maanaam moom dafa ne le 15 xam nga yàggatul. le 15 yàggatul. dafa ne sama combat Cité Faramaren le 15 la wax dinañ bëre. mais le 15 yow est-ce que di nga si mën a bëre. waaw yow dama le 15 daa yàgg jeudi le 15 bu ñëwoon maanaam lamb ji bu nekkoon suba pare naa. mais yow nga war a bëre le 15 te joxu la avance joxu la dara loolu est-ce que dina mën a nekk. waaw non le 15 bii nii moom le 15 bii nii. le 15 bii moom moo joxoon datam le 15. yaa ngi dégg ndax dafa waxoon man la su maay maanaam bul génnee si làmb ji nii. yaa ngi dégg daa am lu may dugalal daa am weccit bu may dugalal quoi. waaw loolu la waxoon quoi waxoon nañ si ba mu deew ak lépp lépp wax nañ te ba mu deew ba mu des waaw instant bii nii mooy loolu ba léegi moom laay déglu nag ba mu waxee loolu nag ba léegi moom laay déglu samay nit bu ma leen wooyee bu ñu ma wooyee laaj ma combat bi ba xam dafa yàqu sax ma ne leen promoteur bi la 15 la jàpp yaa ngi dégg te la ba ma waxee la 15 mooy bëgg waaye avant la 15 léegi mu ñëw te ba ma waxee la 15 xaw na yàggul waaw yàggul ndax dafa na woon ba mu coupé nga dafa na woon daf may dugalal avance waaw daf may dugalal avance lamb ji daal ma wax la lenn lamb ji nii maanaam sawaay moom benn lay la mun a ut mooy action boobu noonu yaa ngi dégg te loolu du lay yaa ngi dégg mais ñu ma nekkal xam nañ ne gaan sama lépp mat na waaw Tigre du ma bàyyi ma fen waaw Tigre du ma bàyyi ma fen Nes 2 du ma bàyyi ma fen waaw keneen ak keneen noonu ñoom xam nañ ko waa
ñoom xam nañ Tigre xam na Nes 2 xam na waaw lamb ji xam nga rek ba Milado ma daf ma tooñ quoi ndax lamb ji gaan ba mu taxay ba léegi barke Seydina Muhammad sama mère daf ma waaw dafa yëkkati xaalis bu bëri teg ko sama loxo nin ma waajal sama lamb bilaay walaay talaay def see sonn waaw yow am na yenn galaaj yoo xam ne sax yekkalu ma ko bilaay walaay talaay démb la ma waa Casamance woo ma waa Casamance dañ ma woo na ma mais yow daa mel sa lamb ji ci gàllaaj nga ko tegoon de non tegu ma ko woon si galaaj de waaw mooy ku mu doon bëreel mooy Sira Faramaren laa doon bëreel doyul sax ngalax ndiko quoi est-ce que yaa ngi dégg Sira Faramaren doyul ngalax ndiko kooku baabul xaari la est-ce que yaa ngi dégg mais maanaam kooku maa ngi moom vëf dem vëf ñëw la est-ce que yaa ngi dégg mais maanaam lamb fi ma jëm du mbapat quoi arène la ay nit ñoo lay seetaan yaa ngi dégg ba pare ki may bëreel maanaam moom mbëru arène la quoi yaa ngi dégg fu nekk lay dem est-ce que yaa ngi dégg waaw kon man nag kon waruma doon làqkat ba pare waaye ñu may samay waajur di ma seetaan waaw samay waajur duñ ma seetaan man sama waajur bu dul làmb la bokk sax waaw man samay waajur bu dul làmb sax bu dul làmb lépp lu may def sama yaram ñoom ñoo ma koy jox ñu ma nekkal nii xam nañ si dara ñoom Tigre xam nañ si dara ñoom Nees xam nañ si dara lépp lu may def lépp lu may yor loo xam ne maa ngi koy taq sama mère la sama yaay la. kon sa yaay dafa sonn ci yow. sama yaay dafa sonn si man. sama yaay dama ko war a dimbali. waaw amaana xoolu si man dara de. amaana xoolu si man dara mais man dama ko war a dimbali. moom xoolu si man dërëm. waaw moom nice. moom kiiwul dara. manquewul nice manquewul dara. mais du nekkul looy toog di wax sax. amul chance quoi. mais man dama ko war a dimbali quoi. sama mère dama ko war a dimbali. te incha allah mère dama lay dimbali. incha allah dama lay dimbali. am naa gëm-gëm bi. am naa gëm-gëm bi. am naa gëm-gëm bi am naa yaqin. te incha allah su kàttanu yàlla bi. incha allah mère gudd fan rek laa lay ñaanal. amiin gudd fan rek laa lay ñaanal ñaanalu ma la dara gudd fan rek laa lay ñaanal. waaw ndax doomu ñaay moom doo ko ñaanal mu rëy ko waa ñaanal ko gudd fan. sama yaay yow gudd fan rek laa lay ñaanal te sama yaay waaw naar bi dama ko war a fay xorom bi quoi. war a fay mère bi quoi. waaw mère bi dama ko war a fay. mère dama ko war a fay ba wisal ko. waaw mère bi dama ko war a fay ba wisal ko. loolu am na solo. waaw dama ko war a fay ba wisal ko quoi. mais yàlla ñoo ngi lay jaajëfal kon. waaw ñoo ngi lay jaajëfal pees. parce que làmb moom tamit dafa tardé. làmb moom foog ñuy jàppalante di lii promoteurs yi tamit ngeen xoolaat seen taxawaay bu baax a baax a baax parce que moom lu mu wax nii moom même man mii nii sax man moom bokkuñ dara de mais métti na ma ba si kanamu yàlla parce que nit ki préparé làmbam ba mu des ay 3 jours ngeen ko làmb ji yàqu na loolu tamit dara gënu ko métti ak xaalis bu mu siy def ak yëpp ba pare nga tourné waat di ko naan amul ay këyit loolu tamit war nañ see bàyyi xel bu baax a baax. waaw di leen nuyu yéen ñëpp di leen àggoo. moom maanaam waxul lool de. waaw. moom maanaam waxul lool de. kon daa am leneen lu mu wax. daa am leneen lu mu wax mais loolu sama adversaire. sama adversaire. la ko wax. moo yàq der non sama adversaire moo yàq der. sama adversaire moom mooy yàq der quoi. sa adversaire kon moo génn di wax. ay amoo këyit di wax loo xam ne wóoru ko quoi. loo xam ne wóoru ko. wóoru ko mais loolu amul sens quoi est-ce que yaa ngi dégg. mais maanaam promoteur bi si boppam tamit benn côté dóorkat la quoi. dóorkat la am na si responsable. waaw bu bëri. waaw ndax maanaam moom làmb ji c'est maanaam bu ma teeloon libéré. kon du demee nii sax kon du sax kon. waaye mais yow tam laaloo avance bëgg a bëri loolu tamit mënul nekk. mbër moom foog balaa ngaa bëre foog ñu jox la avance. waaw moom laaloo ma avance bëgg bëre. yaa ngi dégg. mais moom daa am lu ma tegaloon quoi waaw. lu mu la tegaloon kon. daa am lu ma tegaloon quoi. dafa na woon daf may jox bologu ticket. waaw yaa ngi dégg dafa na woon daf ma jox bologu ticket su ma jaayee bologu ticket yi yaa ngi dégg ma xaaj ko si digg bi yaa ngi dégg. nga xaaj ko su fekkee bolog bi 200000 la yow nga jël 100000 mu jël 100000. mu jël 100000. parce que yaa ngi dégg ba pare da ngay am leneen tamit loo xam ne yow da nga koy génneewaale. loolu après da nga koy dund ak moom quoi loolu xam nga rek. waaw ay maanaam ñu si laxasu lépp daa bëri quoi. waaw parce que yaa ngi dégg ñu si laxasu yëpp daa bëri mais ñu si bëri ñu ngi dégg tëll rek ne damu na xamuñu en fond nu mu demee
d'ailleurs sax maa ngi dégg Siteu Faramareen am na combat moom Amadia. moo Amadia men. Amadia men. waaw Amadia. waaw Siteu Faramareen combat boobu noonu mu jëm. yàlla na ko yàlla may ndam. amiin waaw. parce que bëre du noonu. non bëre du noonu maa ngi moom duñu ay noon sax maa ngi Siteu Faramareen duñu ay noon de. moom fu mu toog na yàq sama der waaye man fu ma toog damay rafetal deram. waaw ndax maa mooy nit sax. waaw ndax maa ngi moom Siteu Faramareen champion la quoi yàlla na ko yàlla may ndam si combat bii nii. te sama lii ni ma koy ñaanal nii sama xol laa ko tëbbee nag yàlla nag mooy xool lu ko neex mu def ko nag jaam ak pexem yàlla ak dogalam mun na dem ñàkk mun na dem am ndam waaye man su ma yoroon ndam di ko joxe Siteu Faramareen laa koy jox. waaw. kon loolu ay kàddu yu rafet la man soxoruma amul ndax soxoruma. man soxoruma Ouzin man Baye Fall la. yow Baye Fall nga loolu xam nañ ko. sama xol daa rafet man li nga sol sa wane na ko. man lépp loo ma def man dama def nii lu ma metti léegi nii man loolu. fàtte naa ko. kon kàddu yu rafet na yàlla. lu ma yàlla bindee man rek man. xam nga ñoo ngi lay bëggee man posé sa bopp sama question quoi man lu ma yàlla bindee sama xol xaw ma la quoi chaque jour daf may. moo lay tooñ quoi mooy tooñ quoi. waaw kàddu yu rafet na loolu ay kàddu Baye Fall la. waaw parce que Baye Fall moom dañ koy tooñ sax muy jéggale di jéllale comme que yàlla suñu borom la ñuy tooñ mu ñuy jéggal parce que moom am na lu ko métti mais moo ngi muñ santee ko yàlla xam ne yàllaa ko dogal parce que yàllaay dogal. munoon na bëre ñàkk comme que mën na bëre daan ñoo ngi leen di bëggee yéen ñëpp di leen naan One Love. waaw loo bëgg a wax. waaw loo bëgg a wax quoi. waaw mooy lan mooy maanaam man jàmbaar laa ko waa yaa ngi dégg mais jàmbaar nekkul looy toog di wax yaa ngi dégg mais maanaam yambar dina yab jàmbaar yambar dina yab jàmbaar yambar dina yab Baye Fall yambar dina fekk jàmbaar mu kii ko changé ko lu ñu koy waxee si français waaw maanaam yambar dina fekk jàmbaar mu changé ko daf ko yor ko beneen waaw daf ko beneen melakaan bu bokkul ak melakaan boobu noonu waaw moo tax image boobu noonu maanaam image boobu noonu waaw ay mbir waaw sama àdduna lu ma gën a metti loolu moo ma si gën a metti mais naa la xamal lenn man gileem laa waaw gileem laa de waaw gileem laa ci naka nga doonee gileem waaw loolu kot laa si def 11 jours viendra waaw 11 jours viendra lépp dinaa leeral lépp 11 jours viendra lépp dinaa ko leeral waaw ndax waaw bu mu yaakaar ne dof mooy loolu de waaw gilem laa de waaw gilem bi waaw maanaam képp ku ma musa képp yow bëggee nañ la di la jox sa wàcc waay waaw déglul Ouzin bul dagg affaire yi Ouzin mais daal dañ da may déglu ni temps bi mën na mais déglul Ouzin da ngay déglu yow ak ki lay signalé lépp da ngeen di xaar waaw ndax dof bi mooy wax alka bu dof bi Baye Fall bu xees bi waaw Baye Fall bu xees bi mooy wax sukorien bi yee mooy wax nii quoi taalibe borom daal waaw mbëru Baye Fall yi waaw mbëru Baye Fall yi yaay wax quoi yaa ngi dégg maanaam dama la bëgg wax leen maanaam ma am na loo xam ne maa ngi koy dund sama biir xol quoi mu metti ma trop mu metti la waaw mais mu nekk comme nan loolu nekkul lu may fàtte si àdduna waaw loolu nekkul lu may fàtte si àdduna quoi mais moom moomu waaw na xam ne bis moo ngi ñëw bis si biir bis yi man ak moom kon kooku tooñ bu mu la tooñ métti na daf ma métti mais mu war a doon maanaam loolu nekkul looy wax Ouzin mais loolu kot la lees waxul te yàlla noppi na waaw mais maanaam moom bis dina ñëw laa lay wax loolu fàttewu moo ko de du ma ko mës a fàtt si àdduna te buñ jàq maanaam bis dina ñëw waaw moom dina rëccu lu mu doon géemee loolu waaw dina rëccu quoi. kon gém bu mu la gém métti na la de. non maanaam géemu ma sax de. mais moom dina rëccu lu mu doon defee loolu. daa am lu mu la def lu la métti ay mbir. daa am lu mu la def lu la métti. waaw loolu ay mbir quoi mais man ku ma xam man Siteu bu xees ma juddoo Fass Mbao. Fass Mbao yaroo Fass Mbao juddoo Fass Mbao. màggee Fass Mbao. waaw doon topp si keppaaru ay ñoom Bouba Fit di nekk booy bu ndaw di ànd ak ñoom di gis lu nekk. waaw Fass Mbao maanaam képp ku fa juddoo Fass Mbao képp ku fa juddoo Taliman Diarra képp ku fa juddoo
si àdduna maanaam jàmbaar rek nga mën a doon fépp foo dem jàmbaar ngay doon mais xam nga rek ay mbir mais ñu ma xam dëgg mais Fass Mbao ñoo ma xam ñu ma xam dëgg Fass Mbao ñu ma xam dëgg nañ xam nañ ne gaynde dëgg ngi nii jàmbaar dëgg ngi nii maanaam ku faaj si laay fam mais daa mel dañ ma nekk di signaler temps bi de. waaw mais il faut ma sant ñu may tudd. waaw santal waaw maa ngi sant samay bàjjan maa ngi koy tàmbalee si Kia Ndiaye du ma taay di la sant Kia waaw seetaanoo ma benn yoon Kia maa ngi lay sant bu baax seetaanoo ma benn yoon waaw yow di la wax ni Kia yow man jàmm rek laa lay ñaanal yow tamit waaw jàmm laa lay ñaanal quoi waaw maa ngi lay sant bu baax a baax Kia Ndiaye waaw. Kia maa lay sant yow jaamu si yow rek Kia ay mbir yow mooy loolu su may wax si yow sax kenn du la wax yow waaw di sant Asu Ndiaye xam nga Asu Ndiaye tamit sama yaay ju baax ji yow tamit Asu jaamu si yow waaw jaamu si yow Lisa di sant Lisa waaw di sant Nena Ndiaye xam nga sama bàjjen yëpp maa ngi leen di sant xam nga di sant samay nijaay ak ku si mel ni Ablaye Ndiaye xam nga sant sama cousin Fata xam nga sant soxna May maa ngay sant soxna May sama rakk la sama xarit la waaw soxna May sama rakk la sama xarit la maa ngi koy sant xam nga waaw Amet Kia sama cumbukaay bi moo may toogal cumbukaay waaw Amet Kia borom ñaari tali waaw borom ale bale yow Amet yow waaw borom Portugal yow jàmm si yow rek waaw xam nga di sant sama grand yi ma doon jàppale si làmb ay baaba esat sama combat si rafara ma ne dafa waxoon bu mu bëree ba pare daf may may ancien liberté waaw loolu vidéo yi dama ko capturé sax waaw doomu nday Ismaïla maa ngi koy nuyuwaale di nuyu Aline Badara Njuga koñu Real xam nga ñoom Moussa xam nga Michael seen koñ dafa am koñu Real. waaw koñu Real koñu Barça nag non waaw koñu Real moo fa am sama koñ bi yaatu. koñu Barça amu fa. ak koñu Valence. koñu Barça amu fa waaw koñu Barça am na fa koñu Barça am na fa si kaw. mais daa mel ni Barça moo mun de. waaw Barça moo mun fépp yow. waaw man mii di toog ak yow sax Barça la. waaw day daw rek. waaw ak mama Kia mama Kia sama laqal waaw yow sama laqal nga sant naa la xam nga maa lay nuyu waale xam nga di nuyu sama boy yi tamit waa Alaya Mbaar bi ñoom naar maa ngi su ma limee tour damay juum sama grand yëpp waa koñ nante ñëpp maa lay nuyu koñ bi yaatu mais yàlla sa sant bi tamit mooy bëgg a yàgg xam nga papa jànkalaar booy papa bu ndaw buy ànd ak ñu Ibi Diop mafia 200 bi maa ngi leen di nuyu waale xam nga sama gars yi mafia 200 bi waaw 200 600 bi waaw ñoom papa xam nga ñoom Ibi Diop xam nga gaa yëpp maa leen di nuyu xam nga mafia bi yëpp maa leen di nuyu gaan xam nga ay Assane Mbaye xam nga sans loi bi xam nga cat ba cat bàyyi ma kenn maa ngi nuyu ñëpp waaw sama waa koñ nag koñ bi yaatu maire yeeg paaye yëpp maa ngi nuyu ñëpp xam nga di nuyu Tigre Junior Nes 2 xam nga waa ruq ba ñoom Bas Kërëng xam nga ñoom Malick Bougan xam nga waaw ak sama doomu nday Yves waaw maa ngi koy nuyu waaw maa ngi koy nuyu maa ngi nuyu ñëpp. waaw di nuyu ñëpp waa Alaya Mbaar bi yëpp maa ngi lay nuyu. yàlla mooy nuyu ñëpp. mooy nuyu mafia am fii jàmm ga di nuyu mafia am fii Grand Dakar yëpp. moo leen nuyu yéen ñëpp ñoo ngi leen di tàggu. di ko nuyu moom tamit. di ko jaajëfal di ko naan jàmm ci moom waa ko ñu pise di ko waxal làmb ci kanamam koñu mairie ba waaw. ñoo ñëpp dañuy sama làmb dañuy waaw ñoo ngi lay siyaar di la naan làmb sa kanam nga tamit Soulay bul découragé waaw Soulay koñ bi koñu Roset Soulay sama nit la moom tamit moom day jàpp samay business bu baax a baax ama fayam quoi amoo fayam waaw Ousseyn waaw ñoo ngi lay jaajëfal di la conseiller ni làmb moom bul découragé rek parce que làmb ngi sa kanam xale bu ndaw nga amul découragé gën a liggéey gën a loolu comme ni nga ko waxee rek soo màggee daan bu neexee yàlla di la nuyu di leen jaajëfal yéen ñëpp wan loof